bokk ñu ne am nañ tey hôpital boo xam ne li ñu soxla woon lépp ci ay docteur yu xereñ am nañ ko muy buy mën na lépp hôpital bu mag la boo xam ne mën naa fa jàngoro yi yëpp ñuy wax te li ñu dabu ci yeneen meññeet yi nga xam ne xañ na bu amee Sénégal tamit bariwu fi buye leen ko ëppalee mbokk yi buy lu bari lay faj te cholestérol bii ñuy wax buye ci man garab bu yàlla bind wàllu cholestérol wàcce dindi graisse wàllu setal deret moo tax borom xam ne dañuy wax ne mag ñi sax dañ leen di dénk ku ci lekk ndawal guddi ba mënta ñàkk naanal buy du mujj fenn naanal buy rek mu raxas ko doo am benn problème. calcium bii ñuy dabu ci meew tey nga xam ne gis nga meew yi ni ñuy seere ak façon meew yi ak meew boo fi mën a indi meew bi nu mën a toll li ne ci buy ci calcium moo ëpp fuuf li ne ci meew. li nekk ci buy ci vitamine C moo ëpp fuuf vitamine C bi ñuy dabo ci orange waaw mbokk yi buy lu bari ay njariñ la baax lool di jariñ lu bare bare te amul benn conséquence nag ni nga koy gisee noonu baax ci biir waaw baax ci deret waaw amul benn feebaru deret bu buy du réglé waaw yëpp boo fi indi rek tuberculose yeeg feebaru deret bu mën a doon rek buy da koy réglé waaw te buy la nga xam ne moom rek la nit ki di jëfandikoo mu mën a fexe ba mbooleem yaram mi foofu deret wala yegg wala ndox wala liquide buy soo dee jëfandikoo buy mu yeggale ko fa. buy rek mooy naan gi nga xam ne boo ko naanee mu raxas mbooleem sa yaram yëpp waaw nettoyé yaram xam nga am na garab yu baax yoo xam ne naan na garab saa nga jëfandikoo ko mu raxas mu raxas sa pancréas sa gàddaam mu raxas sa xol mu raxas nangam buy nag boo ko naanee yaram yëpp lay boole nettoyé ko tout waaw yaram yëpp lay raxas waaw boo jëfandikoo buy sa yaram yëpp lay raxas du ci bàyyi benn tooke benn virus du ko bàyyi ci yaram virus yëpp lay raxas tooke yeeg microbe yeeg yëpp du bàyyi benn te moo ne day ni mu lambee marché boo dem fekk ko fa boo ci jëndee bët bu set nga mën ci amum kaas te moo ne mbokk yi de li nekk ci xëy naan benn kaasu buy li ngay lekk ci orange wala banana wala nga koy lekk wala ngay dabu ci meew yi wala nga koy dabu ci yenn lekk yi xam orange yooyu baax nañ waaye buy da leen a gën ci ak wet waaw ndax orange vitamine C bi ñu ci dabu buy ko ëpp la juróom benn yoon waaw li ñu calcium yi ñu dabu ci ay banana yooyu buy la ëpp la juróom benn yoon waaye li ci xëy naan benn kaasu buy defal sa jënd sa fukki dërëm buy rek xooj jëngal ba mu si nga xend ba mu set nga naan def ko ci ndox mu yàlla mii rek boo neexee def ci suukar boo neexee bañ ci naan li mën a jariñ nit ki bu ko nit ki saxoo yeneen garab yi mënuñ koo jariñ loolu surtout garab yi ñuy fabriqué waaw surtout garab yi nga xam ne dañ koy fabriqué waaye ci wàllu raxas deret ak dolli ko ay ferñeent ak doxal hormonate bu nekk ci yaram mu fexe ba hormone boobu di liggéey la mu war a liggéey kooku buy da koy def waaye mbokk yi bokk na ci jox yaram énergie bii nga xam ne yaram yi tey dañuy si am day xëy day tayyeel ba fekk yaram yi moo ñàkk énergie amul courant yaram yi amul courant waaw wala nit ki rek jékki-jékki ñàkk appétit du bëgg dara fekk yaram yi dafa am yu mu manqué dafa am ab hormone bu doxul ci yaram yi soo jëfandikoo buy nag day doxal loolu